فأتوا إلي لأخذ يبيض السود يا عرب ويا عجم فأتوا إلي لأخذ أموال فأتوا إلي بأموال di leen siyaare di nuyu ñëpp di wax réew mi wax dëgg yàlla pour l'instant bëri nañ ñu fi naqari lool waaw ñun marchand ambulant yi sonn nañ trop te aussi tamit buñ sañoon état dimbale ñu ndax état bii ñu fal bu bees parce que jeunesse bi ñoo ko xeexal aussi ñoo ko fal tey boo gisee li xew fan yi accidenté yi bëri na aussi tamit ndaw yaa ngi dugg ci géej gi ngir ñàkk yaakaar pour man état bi war nañu mën a dimbali bu baax a baax ndax ku dem ba sa réew amatoo fa yaakaar pour man loolu musiba la li may lancé at état bi tamit pour ñun marchand ambulant yi ñun sonn nañ te dëkk bi tamit gisaguñ ci suñu bopp marché yuñ dem ñu ngi bunu xataal ñu ngi ci teg ay daan yoo xam ne ñun attanuñ ko te ñun defe naa ñun ndaw yi bëgg nañoo liggéey am nañ xam-xam boobu te yàlla dimbali ñu ñu ngi suturaal ñu ngi yes tuuti dañoo bëgg état dimbali ñu état gestu ñu xam ne ndaw yi ay sën lañ te aussi tamit am na luñ bëgg am na luñ yaakaar waaw ñu ngi koy lancé appel bi état bu baax a baax beneen bi tamit mooy ndaw yi nga xam ne ñu ngi dugg ci géej gi ñu mën ñu cee dimbali ndax ndaw yi du ñàkk tey ak dëgër bopp moo leen ci yóbbu wala tey li nga xam ne loo xam ne da leen naqari li tax ñuy dem ci géej gi mooy réew mi dañ cee amul yaakaar amuñu ci yaakaar te problème yi bëri na man li ma bëgg mooy tamit ni askan wi ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef te ñu wax ne xam ne ne askan wi sën yi fi lañ dëkk dañuy ay étranger bu réew mi en général boo xoolee sax day mel ne étranger yi ñoo fi ëpp sañ-sañ ñi fi dëkk waaw ñu ngi nii suñ carte yi nii ñun dañoo xeex dañoo fal ki fi nekk fol ñu ko ngir yenn data dañ ko far pour réew mi ñun askan wi ñun sëne si ñu gis ci suñ bopp mën a toog mën a liggéey mën a jariñu en tout cas kàddu yooyu lañ am waaw biñ fi ñëwee am nañ fi jafe-jafe ndax boobu ba léegi fii nii place dañ koo jënd xaalis defe naa ñëwuñu rek lal dem nañ ca mairie ñu jaay ñu biñ tàmbalee liggéey baax def suñu yëpp dugal suñu bagage ñu xëy police ñëw yëkkati ñu wax leen ne fii dañu koo jaay ñëwuñu rek lal ñu dem négocier demaat ci mairie négocier ba ñu bàyyiwaat ñu demaat ba ay ngoon même c'est la même chose ñeneen ñëwaat waxaa ñu dañ fiy jug te defe naa ndaw yi nga xam ne ñu ngi seen réew toog bëgg a liggéey pour man ñooñu jàppale leen lu yomb la quoi ndax buñ leen bàyyee ñu liggéey rek bàyyi ñu seen xel tamit état li mu war a def mu def ko rek pour man wàcc na ak askan wi quoi en tout cas loolu appel boobu lañuy laaj état bi pour mu jàppale ñu rawatina marchand ambulant yi man nii Petersen laa nekk li tax mënatuma faa nekk ay jafe-jafe yu bëri te marché yu bëri ñu ngi mbubboo ay délégué te amuñuy délégué ay njiit dañoo soxla njiit yoo xam ne tey buñ amee lu ñu naqari buñ kaase day egg ci état bi ne président mën koo yëg mën a saafara loolu ñu jàll ci leneen waaw en tout cas problème yi bëri na xëy na peut-être loolu lañ mën a waxagul ñu ngi ñaan tamit lii yàlla na jàll xam nga ba ñëpp ñun tamit ba ndaw yëpp gis ci seen bopp ci réew mi loolu lañ ci soxla ترامت بك الأهواء في منزل أقوى فظلت على الخدين تذري دامعا صح دواما مثل ما مسحت الأنوار. mbokk yi comme niñ leen ko daal di waxee muy fi nga xamante ni moom mooy jumaa ji ak liggéey bu am solo bi nga xam ni ONAS amaana daal dina koy def fii ci Tivaouane ba taw bi donte nag am na li nga xamante ni moom mooy yenn tey impact bu ñu ko mënee wax mooy ndox mi xaw na taa ci yenn ci fi nga xam ni daanaka bu taw bi commencé rek lañ koy daal di gis
waaye te bu ñu demee ab diir dañuy gis ni nag ndox mi dafay daal di xaw a wàññeeku bu baax a baax loolee la ñu daal di nemmeekoogul fi nga xam ni moom moo ci Tivaouane du ñàkk nag yenn net ci ay gox yoo xam ni ndox ma dina fa daal di des loolee ku ne xam na ni moom ak nawet ñoo daal di ànd waaye li ñu leen mën a wax rek ci gàmm gi nga xam ni ñu ngi koy daal di amal nit ñi ñu koy daal di génnaat ku ci nekk fa nga war a dem daanaka yaa ngi fay dem waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy dawalkatu jakarta yi ku ne gis na jafe-jafe yi nga xam ni amoon nañ ko ci veyu gàmm gi ba mu indi woon échauffourée bu métti ci seen diggante ak takku der yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk ba gis nañu également taxawaay bi nga xam ne ni ñenn nit ci autorité yi nekkee ci dëkk bii di Tivaouane daal di koy amee ba mbir ma daal di saafarawu ñoom nag na nga xam ne moom la ñu daan def gàmm démb ak gàmm yi nga xamante ne jot na fi daal di jaar moom la ñu daal di continuer di ko def mu nekk loo xam ne nag am na taxawaay bu am solo boo xam ne ñenn net ci ay njiit daal nañ koy def kon ñoom mënees na wax ni li ñu doon def gàmm bu njëkk noonu la ñu doon def ginnaaw ñenn net ñi nga xam ni amaana am na si waxtaan yoo xamante ni peut-être laaj nañ leen lu ko ba ñu tontu ñu yenn net ci ay tontu ñoom daal loolu la ñu daal di jot a xamal bu ñàkk amaana moo xam dawalkatu sareet yi moo xam ñi nga xam ne ay pousse-pousse la ñu daal di yore ñoom ñëpp ci gàmm gi la ñu daal di bokk waaye commerçant yi ku ne gis na aussi am na benn jafe-jafe boo xam ni doon nañ ko wax mais mu mel ni nemmeekoo guñu peut-être problème yooyee nga xam ni commerçant yi ñu ngi ko doon amee fii nga xamante ni moom mooy ci dëkk bu sell bii di Tivaouane mooy peut-être fu ñu war a mën a toog ba mën fa daal di jaay en tout cas lu ñu leen mën a waxagul daal loolee dina ci daal di bokk daañu fexe ba aussi yenn net ci ay barab yoo xam ne daañu fa mën a dem ngir mën leen koo dégteel ngir mën a xam également askan wa naka lañ fay daal di dundee loolee dafay daal di am solo bu baax a baax kon dañu leen daal di jox dig daje rek léegi-léegi ci beneen barab wala ci yeneen yoo xamante ni amaana jàmbatu askan wi la ngir ñu mën leen ko daal di dégteel. ولكنهم لم يفهموا من دلالهم فابوا عليها ما تهيج به الأهواء قصدت سدودا عنهم مشمئزة. mbokk yi seetaan MMD Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen comme niñ leen koy xamalee saa su ne rek tey yamoo ak le 15 septembre 2024 muy gàmmu ki nga xamante ni saa su ne dañ koy daal di amal at mu jot tey nag comme niñ ko daal di gisee ñu ngi fii nga xam ni moom mooy jumaa ju mag ji nga xam ni démb daal di nañuy jot a joxe li nga xam ni moom mooy caabi xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ak ci teewaay bi nga xam ni nag moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni moom it da démb daal dina fi ñëw ginnaaw visitu président de la république Bassirou Diomaye Faye ba mu ko daal di amalee ba pare moom nag dafa daal di tombé ak li nga xam ni moom mooy joxe caabi ji fii nga xam ni moom mooy ci jumaa ju mag ji waaye nag joxe caabi ji taxul ñu ne dañ fiy jullee maanaam joxe nañ ko waaye jàppaguñu date ba nga xam ne daal ñu mën a ubbi li nga xam ne moom mooy jumaa ji voilà gàmm gi nag comme niñ ko daal di xamle tey ci suba bi daal dinañ fi jot a nemmeeku li nga xam ne moom mooy ab taw boo xam ni xaw na daal di impacté bu baax nag li nga xam ni moom mooy circulation wu askan wi et circulation également yenn ci oto yi am nañu ay jafe-jafe yu xaw a métti lool waaye bi ñu demee ba vers midi 13h gis nañ ni taw bi nag daal dinay dal ba jant bi naaj bi commencé di génn ndànk-ndànk nit ñi nag di vaqué waat ci li nga xamante ni moom mooy seen ay préoccupation loolee nag comme niñ ko daal di gisee am na lenn loo xam ne daal dina ko ci def ndax ku ne xam na ni nit ñi li ñuy dajaloo dinay bari lool te yenn net ci ay dal daanaka dafay xaw a doy waar ci bu fekkee dafay daal di taw naka la ñu ko mën a daal di gérer muy ñoo xam togg yeeg yeneen jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy daal di am comme niñ ko daal di xamle woon ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa ONAS amaan na def nañ ci benn ab liggéey boo xam ni bu mucc ayib la ku ne gis na ni gaa ndox mi am na fenn foo xam ni taana fa من آل هاشم